mbir yëpp ma nga tukkee ci Adji Sarr gannaaw bu mu porté plainte Ousmane Sonko wax ni dafa àgg ci kawam ci lu dul mu neex ko coow la ni kur Ousmane Sonko génn def benn déclaration ni wuy juwul tey wuy juwul ëllëg woo askan wi leen génn leen mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. dinaa jël samay jumtukaay ak samay matériel lépp lu ma may jàmmaarloo ak ñoom buñ ma bëggee jël coow la ni kur askan wa tàmbalee génn déggal Ousmane ñu bari wax ni li leen génnee du Ousmane Sonko waaye état de droit la ñu bëgg mu dellu si ci réew mi ak jaay doole ak bunduxataal ak réew mu naqari moo tax ñoom ñu génn ci bitti waaye ñoom bi ñu génnee ndax def nañu yoon Auchan lañ doon yàq ak ay station xam ne lu mu néew am na juróomi junniy sénégalais yoo xam ni danañu toog ñaari weer du ñu liggéey ndax seeni bërëbi liggéeykaay tëj na Auchan rek am na ci junni ak lu topp loolu ndax mooy yóbbu réew mi ca kanam ñi ànd ak Ousmane Sonko daal di jóg ni tuumay kese la ñi ànd ak nguur gi daal di jóg ni li ñu wax Ousmane Sonko moo ko def réew mi réewum yoon la faaw ñu teg ko ci yoon. sénégalais yi xeexoo bi dëgg nañ ko jàngat yàq sunu alal ndax mooy defar suñu réew ki ni dafa fas yéene soppi doxalinu réew mi muy Ousmane Sonko nee na li nga xam ni mooy réew mi 1960 ba léegi genn kuréel ñoo ko yor kon système bi baaxul dañ koy soppi démb kat biñ koy gis muy wax gis nañ ni waa système bi bari nañ fa woon lool ku ci mel ni Mamadou Diop Decroix gis nañ ko fa ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci kujje gi ndax Ousmane Sonko mën naa defar réew mi génn ci ñooñu ndax Ousmane Sonko bu faloo ñoo ñëpp daf leen di dàq ñi di ko jàppal tànk loolu yëpp mi ngi suñu kanam waaye ñi ànd ak Ousmane Sonko itam gis nañ leen ñu ni Ousmane Sonko keroog dañ koo boolee ak Adji Sarr gannaaw buñ ko dorogee ba ñu seq mu ne yooyu yëpp vidéo yi dina génn bu génnee na ngeen xam Ousmane Sonko ñëw ni déedéet ñooñu li ñu wax dara amu ci man kenn defuma dara ba ma xuñ ma puusuñ ma kenn defuma dara lu ma naqari fan yi ma fa nekk yëpp respecté nañ sama ay droit lii la Ousmane Sonko wax. ñu gis ci mbedd mi ay nervi yu bari nit ñu bari kattan yor ay yar di duma askan wi ñii ni état bi ñoo ko fi indi am ñu ne am na ñu nekk seen gannaaw ñooy ñan la est-ce que loolu kenn waru koo leeral ñi nga xam ne ñoo ne woon Ousmane Sonko dañoo def ci moom vidéo te Ousmane Sonko weddi ko ñooñu lan moo tax ñu def loolu est-ce que loolu mënta taal réew mi. loolu est-ce que waruñoo citer responsabilité xam kan ak kan la. ana mbokk Ousmane Sonko ci biir xeex bi ndax gis nañ leen du bàjjanam du ndijaayam du rakkam du magam du ay doomam gisuñ ci kenn askan wi rek lañ ci. takk der yi di jël fetal di ko tirer seen kaw am ñu ci ñàkk seen bakkan ñuy xayma am ñu ne mat nañu fukk ndax loolu Ousmane Sonko jar na ko ndax loolu état bi jar na ko ndax loolu Adji Sarr jar na ko. est-ce que jotul nag ñu bàyyi xel bu baax nag réew mi te xam dëgg-dëgg fi ñu teg suñu tànk sëriñ si moom li ñu war a def lépp def nañ ko. taxaw nañ ci woote nañ ci rajo yi woote nañ ci télé yi yebal nañ ay délégation ñu dem ca palais ba waxtaan ak président ñuy soog a gis nag njiitu réew président ba nga fi nekkee ba léegi démb lañ ma sa dégg nga def discours boo xam ne bàyyi nga xel askan wi. président dindi na couvre-feu bi ngir wàññi dangaru askan wi nee na leen ñetti téeméeri milliards dinaa ko def ci yéen ñetti at yii ngir wutal leen ay xëy moo ne ñetti at yooyu mooy li ko fi dese ndax day sampaan ndëm waaw wala déet loolu président yéegu ci yàbbi te nee na du ci wax ku jéggi fan la ñu féetee ndax dañuy jàppale Ousmane Sonko dëgg wala dañuy bañ bu ëllëgee mu dal seen kaw wala lan la. ñi ànd ak nguur gi nee nañ Sonko moo tooñ ñi ànd ak Sonko nee nañ complot la lii kañ lay jóg ci Sénégal. ronkoñi baadoola mooy siim cerey buur waaye tey jii ronkoñi baadoola moo soppali ko pétrole taal dëkkuwaayu baadoola Sëriñ Abdou Lahad nee na réew mi réewum jàmm la ku fi yëkkati aw ay ci sa kaw lay këpp ñuy may gët fan la dëgg gi féete. Mourtala Gaye akub jàngatam ci